suñu doom ji nañ ko ñaanal nag. waaye Sadio Mané ngi toj réew mi, yal na yàlla lafal cat. yow la nga, yow Sadio Mané, yow la nga bëgg, yal na yow Ballon d'Or moom tubaab bi lañ nekk xañ. sama mbax na maa ngi Sadio yàgg fi, allee Sadio Mané wallaay wax jee pare. tubaab yi yéen a gënal doomu xam yéen tubaab yi, yéen lay ndey waxal Sadio Mané joo nañ ko Ballon d'Or bi, mérité na ko de. waaw defal na leen lu ne.